علمني رحمن في سفينة بأنني قديم المدينة في ليلة الجمعة لن تبل ci néeg bu landam noon ya naa ko lambal mu lamb daj ay gobar ak ay rabbu ñu toj ko foofe dem mu des faak rabbu mu dal di jublu xibla dal di kabbar nee na keroog man ta sujood ngir tar-tar jàng fa saaru baqara ak imraani jibrilu tijji néeg ba lil qur'aani am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri yàlla kooka neenul nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu day ko lol deefu ko xam billahi. asalaamaaleykum bokku jur in seetaan ak bokki taalibe yi bu ngeen digee kàddu yi xam ne ñoo ngi jëm ci xeexoo bu rëy njët nag ndigal ci kan Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di yàlla na fa yàgg loolu tànn ak wér jaar ca taalibeem ba sëñ Amdi Moodu Mbenda waaye nag ci teewaayu kan jàmbaar ji toog di Serigne Mame Thierno Mbacké moom Serigne Mountakha ñoo ngi jëm ci ñaaru guddi Ndakaaru ya kañ lay doon le 13 ak le 14 décembre muy bis boo xam ne tubaarkàlla ñëpp bàyyi ko xam 1895 la sëñ Tuubaa def fii ñaari guddi dégg ngeen ni ko xasit gi waxee léegi ñaari guddi yu tar metti lool waaye dara taxul mu weddi borom lépp mu nekk ci yàlla yent bi rek bis boobu la ñuy waajal ñan ñoo koy waajal nag waa kuréelu Majmahun Nurayni ñaari guddi Ndakaaru njiital nag Alaaji Baye Njuga Jeg mi ñëpp xam wax naa ko léegi le 13 ak le 14 décembre lay doon fan lañ koy defee nag Masaalikul Jinaan ci teewaay nag Alaaji Mbàkke yi fal représentant xalifa général des mourides ca Dakar ak lu ko wër ñu ngi ko yëgal le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak kan nag Jean-Baptiste Tine le ministre de l'intérieur ak tous les membres du gouvernement bisu Ndakaaru la waaye bis Sénégal gépp la. bokki jullit yi bokki taalibe yi Majmahun Nurayni kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi ñoo leen di yëgal ak a fàttali ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér ak ci ndigalul Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall màggaluk ñaari guddi Ndakaaru yi le 13 ak le 14 décembre lañ koy amale fee ci Masaalikul Jinaan ñu fas yéene dundal ko ci njàngum alquran ak njàngum xasida ci mawluud ak rajas ak durus la ñuy yendoo bu nu julleegee ba noppi sunu mbokki Baay Faal yi dinañu amal sikrullah ñaareelu fan ba muy doon la 14 di dëppoo ak ajjuma bu nu xëyee des na ci amal dox boo xam ne doxub sant yàlla la di ko tàmbalee ca Kanjël Jóob ba Masaalikul Jinaan ci njàngum alquran ak njàngum xasida ci ñeenti kuréelu xasida muy Jazbul Qulub Muwaahibun Naafi' Muqaddimatul Amdaax ak Mimiya nu di ci woo mbooleem fédération yi ak daayira yi ak kuréelu xasida yëpp di ci woo waa Bawal ci njiital Serigne Modou Mbacké Ndiir di woo waa Touba ci njiital Serigne Cheikh Dieng di woo waa Mali ci njiital Serigne Baye Diagne ak Serigne Maburi Aaj di ci woo waa Ndakaaru yëpp di ci woo fédération Sikrullahi ci njiital Serigne Mame Cheikh Fall Sikrullah ak ci daayira Jazbul Murid ci njiital Serigne Modou Fall. ñu ngi leen di woo ci ndigalal Sayxi Muhammadinil Muntaqa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi ak ci ndigalal taawam bu baax bii di Serigne Mame Thierno Mbacké yàlla na ko yàlla dolli dëgëral te dolli koo kattanal ba mu làq ngërëmal Sëñ Touba ci ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamee ne moom la Serigne bi fanaanoon Ndakaaru xëy dem ci géej gi te Sayxi Muhammadinil Muntaqa wax ne mboolem tolluwaay yi Serigne bi masa toll amu ci benn tolluwaay bu gën a yéeme tolluwaay boobu waxit ne mboolem li ñuy defal Serigne bi amul lenn lu ci gën a yitteel defal loolu yi Serigne bi kon mboolem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak fépp fu nit ku bëgg lu baax ne te mbirum Serigne bi di sa mbir yittee Serigne bi di sa yitte ñu ngi lay woo ci ñaari guddi yu Ndakaaru yi
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di nuyu mboolem soxnaay ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamante ne ñoo fi teew ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi di ci jiital jëwriñu soxna yi ma feggoog moom Adja Ndeye Koddu Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare te di ko sant te di ko jaajëfal di woo kullu koo xamante ne yaa ngi dégg sunu kàddu yi rawatina nag daayira soxnay jaara yi ñi nga xamante ne kan mënu leen ci liggéey bi sëñ Mouhamadul Mountakha wax na leen ne waaw kumba kon ñun ñëpp nañu takkatoo doon wenn say di yëkkati doo ak di tegandoo ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moo fi des ci liggéey ñoo ngi woo suñu mbokki commerçante yi di woo suñu mbokki mareyeurs yi di woo organisation féminine yi muy mbootaay yi nga xamante ne ay soxna lañu te liggéeyu Serigne Touba di seen itte ni ko sëñ Mouhamadul Mountakha waxee ne ànd leen kook ñëpp fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp ndax yéen ak ñëpp a ko bokk kon nag soxna yi fu ñu fi mën a nekk ci pàkk suuf yi te dégg suñu kàddu yi ñu ngi leen di woo te ñu ñëw àndandoo jëfe ndigal li nga xamante ne moo bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye ñoo ngi woo ajaratu sooda xumma julli géej gi ñoo ngi woo aja soxna Koddu Kanji maam Jaara moom sëñ Saaliwu soppeb ak lu xasida ñoo ngi woo aji gàmmu Jóob daayira Masalikul Jinaan ak mbooleem soxna yi bàyyeekoo Masalikul Jinaan ñoo ngi woo soxna yëpp ñuy fàttali rek ne sëriñ bi fi mu dem bari na fi mu jaar bari na fi ñu ko jaarale bari na waaye ndakaaru gii rek la fàttaliku ndakaaru gii rek la wax ne isa zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabota taarat ila jihaadi bi arba'i nafsi walakin zabba alin ma'i fii rek la ko sëriñ bi wax fii rek la fàttaliku. ndax xam ngeen sëñ Tuubaa li mu daj fii ci Ndakaaru bu ñu demee nag ba 9h daan jàng alxuraan marche mi ngi am diggante Kanjël Diop ba Masalikul Jinaan waaye xam ngeen nag daan def exposition bu rëy buy wane diggante Ndar ba Ndakaaru la sëñ Tuubaa daj ci yoonu géej gi. cérémonie officielle bi nag 21h la 23h daan def conférencier bu mag xam ngeen nag sëñ Xaadim Guèye mooy tëj guddi ga waaye nag ñoo bàyyi xel ci ni ñaari guddi Ndakaaru yooyu la sëñ Tuubaa wax moom la ñuy màggal ci Masalikul Jinaan le 13 le 14. ki ni ñu bëgg jox kàddu gi nag mooy invité d'honneur mais président d'honneur association bi président d'honneur Majmahun Nurayni muy kan nag Mame Thierno Mbacké moom Serigne Mountakha Serigne bi yow lañ jox kàddu gi tubaarkàlla yàlla nga yàgg jël kàddu ci kuréel bii yàlla may la fa du gur nga ànd ko noonu ci daraja yonent bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi teew ci jotaay bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. di siyaarente yéen bu baax a baax ñoo ngi tàmbalee suñuy wax ci di nuyu ak a siyaara Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko tàggale ay naalam yëpp di ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi nekk ci gannaawam yaa ngi njabootu boppam njabootu Cheikhul Khadim boppam ak mboolem mbokki taalibe yi ak Cheikh Sëñ Tuubaa yi ak seeni taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem taalibe ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaar di fàttali rek li nga xam ne ñu jëkk a wax nañ ko ñuy fàttali ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa fanaanoon fii te boobu muy dem ci géej gi ñu jógee Mbàkke Baari gaaw di fukki fan ak juróom-ñett dem Ndar jóge fa ñëw fii ci Ndakaaru fanaan fi yaari guddi door a dem ci géej gi bu ñëwee ba ca bis ba itam ca guddi gee ni ñu ko waxee léegi noonu lañ koy defee bu ca suba saa itam ca marché ba itam noonu lañ koy defee kon nag bis bi fàttaliku la ànd ak ñaanal ko moom ci boppam waaye ñaan googu dañ ci sàkku tiyaaba di ci ñaanal suñ bopp ci biir ñaan googu ndax ñaan gi nun lay gën a jëriñ ci moom waaye ñu ñaan ko ngir sàkku ci moom barke sàkku ci moom tawfeex sàkku ci moom ndimbal ci biir ak ci biti allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina